fi nëb sama jëkkër dama lay rey. am na beneen bu ñuy di napp kii am na bu ñuy nappe aawo yi. ba def naan karaj karaj am na bu ñuy nappe aawo yi am na. gis nga lépp boobu ba tey mbirum jigéen la gis nga góor règle bu ne nag am na exception. am na góor yoo xam ne ñooy tas seen kër yi de. am na góor yuy tas. dëgg la mais am na góor yoo xam ne suñu sañoon tey seen kër yi dem benn. ñëw sol sa nuisette ñu ne la cum laay léegi la yaa ko gën moom mi nga xam ne mooy yow sër naa la yu yàgg. am na góor yu koy def gis nga nag ku yor ñaari jabar am na ñu koy def di nga wax fii di nga wax fee ku yor ñaari jabar waaye la ngay wax moo war a doon jàmm. déglu ko mu naan gëmuma lu yaa yow moom boo amoon ñaari jabar tas sa kër. non d'accord man gëmuma loolu billaay wallaay gëmuma loolu. waaw li tax gëmoo ko xam nga li tax waaw parce que xaw ma lan la nag mais man gëmuma ne nit war naa mën a ñëw ci yow ne la non sañ-sañ nga lii dem ci kii daan ne ko ci seen mu boole leen takk yi ñaar. bëgg xanaa bëgg lu neex ku ne am nañ góor ñoo xam ne. dan naan la dama koy ba ci kër gi rek ndax njaboot ji. merci beaucoup waaye sama xol bi yow yaa ci nekk. góoru ñaari jabar fu mu jaar day wax. te nekk kaay ma wax leen fu mu jaar day wax. waa léegi yéen ñaar ngeen communiqué. léegi kaay ma wax leen lu garaaw nag gis nga góor ñi bu ñu yeboo ñu commencé def très attention ci seen néegu sëy yi parce que da ngay takk ñaari jabar boole leen benn kër nekk néegu kee di wax lu la leer ne aawa bi tegul nopp di déglu li ngay wax. waaw lu la leer ne ñaareel bi tegul dégg xaar rek ma ñu la leer ne ñaareel bi tegul noppam di déglu li ngay wax. après nga dem ñu génn kër gi tàkk nga taal sa kër. bàyyi leen bu cuuraay yi neexee reer yi neex ak ñaaw njort reer yi neex ñu génne leen ay nuisettes yu rafet ngeen commencé saal di wax lu ne jongama bu ñu waxantee dëgg ñaaw njort waaw moo yàq kër yi waaye nag gi nga boo demee bay wujjee ñaaw njort amatu ci yow daal boo bëggee noppalu ñëwal nag xam ne waa ji yéen a koy bokk bay laa yow mi diini lii la ngeen noppalu nga noppalu mu noppalu seen jëkkër communiquer déedéet ba pare di communiquer seen jëkkër bu leen jaxasee tey jii woo ma mu leer ma ni lii mu ma wax wax na la lu ko raw bu nu xëyee même bu tukkiwul sax bu nekkee ci kër ga nan fexee ba gisante ma ak yow rek la suñu bopp ndax loolu mooy tax seen i njaboot mën a jubóo kaay la ñu waxante dëgg nag dañ leen waxante dëgg waaw dangay xool sa taaw boo ko juree indil ko rakk lu xale bi di def du commencé 6 rakkam. waaw day ndem ñoo bokk ndey ak xaaral ma ñu ñoo bokk ndey ak baay. loolu nit la kon man bu nit ñi taxawee naan na ngeen dinañ juboo doon benn dëgg gis nga nit moo yore fiiraange ci boppam. dëgg la léegi fiiraange boobu li koy dindi du ñoom ñaar. man toujours dama koy wax gis nga jigéen da nga ko takk ci kër mu ñëw ak éducation. yow jëkkër ji yaay mottali sa éducation jabar. góor gi yore ñaari jabar yi moo war a am fulla am fayda am personnalité gu mot sëkk boo xamante ne. lu mu wax ak aawam bii lay wax ak ñaareelam bii. lu mu jëndal aawam bii moom lay jëndal ñaareelam bii. ba pare nag nga am fulla ak fayda gu toll ni lan. sa aawo nga riig ko. sa aawo nga riig ko respecté ko ba sa ñaareel bu ñëwee dina xam ne kii riig na aawo mooy tax mu respecté aawo bi respecté la yow waaye sa aawo bi bu ko nawloo du dugg ci yow. lii sax la. nit day nawloo sa aawo soog a dugg ci yow. wax bu neex la ku ma ñeewul sa aawo du ma dugg ci yow sa ñaareel. waaw loolooy dëgg. xam nga loolu la. ba pare gis nga. mais ma bay aawo mooy gàllaaju gis nga aawo mooy gàllaaju borom kër. ndax moo fa muñ lépp. ba muy metti moom la. ba ngay sonn moom la. ñaareel kañ la ñuy ñëw bu neexee. donc képp koo xam ne dalaa muñal ba muy metti muñal la ba nga sonnee nga takk jabar teg ko ci kawam ma ko mu doon yow doo ko nangu. non man doo mën a ñii dañuy takk teg ci kawam. am na ñu koy def dëgg gis nga mooy fi ma lay wax mooy ñaaw njort. dëgg la ñaaw njort moom dëgg la sonal kañ wax da ngay dugg yow tey xale jigéen danoo sew. nan lañ sewe yow tey da ngay toog ci saal bi kële aay ci néegam toog amaana sax ku góor ka ma ngay sangu mu nekk fa ci téléphone am de nekk ci téléphone am de di xaqataay yow nga naan ku góor ki lay waxal. ay saala yooyu moom bu ngeen ko bokkee moom tey nga dee. mais nag loolu mooy li ma la wax rek ku góor yëgu sax li xew. ku góor gi mooy am déedéet am kaay ma wax la. léegi góor a koy gérer leen nag mi ngi ci wujjee fi mu ne man am na wujj yu ma gis yu baari fi mu ne aawo yi fiire wuñu ñaaree li ñoo fiire. ka ñëw ka fekk si ka fekk si fi ne moo buggut a bokk ak waa ji kenn. non loolu dof la rek. man loolu moom gis naa ko moom. loolu moom dof la moom. ba ca des mooy tey jii waa góor guy dem bay takk ñaare tamit war nga koo man ba sa jabar néegam salle de bain am saalam sa ñaareel néegam salle de bain am saalam. léegi dañu ko mënul ñoo koy def saal bi rek mën nañ cee defante. ndax bu ma bàyyee ba fi nekk nii sama jëkkër nekk ca néeg ba soit ci man laa ye soit ci aaw bi laa ye
nekk fa def muy def maag sama aawa nekk ci néeg bi mën naa fee dem xëppoo ndax woo doo sama sër teg samay ferne ci néeg bi di def lu ma saf mais loolu lépp jëkkër ji la mais loolu lépp mooy jëkkër ji rek gis nga góor ñi la rek non ma ko man moom tamit lu xelay teg loxo góor mooy régler këram dëgg la de góor yaay am sa fulla am sa fayda ba sa aawa du la yab sa ñaareel du la yab lii nga wax li mu wax nii mën la te pourtant am na ñoo xam ne tey ci sunu mag yi loolu moom nit nangootu ko parce que jamono yàqu na mais dañ daan am ñaari soxna am benn nekk. waaw mais ci kaw jëkkër ji mool jëkkër ji la de. waaw mais xam nga gis nga am sa salon am sa salle de bain am sa néeg. kay am salon am salle de bain am néeg. waaw benn néeg laa la wax. nga boole ci sa ñaari soxna. beneen néeg sa njaboot ne ca. waaw jamono lu toog fa di jaam moo tax loo ciy gis. ñooñu bu seen njaboot gi màggee. mais loolu démb la woon la ci étage bu kawe. parce que loolu xam dañoo nangu parce que xam nga nangu léegi nangu boobu moo amatul nag. léegi nangu boobu lan xam nga nangu boobu lan moo ko indi maxu tey jii nii gis nga sa jabar am na nooy mel ak moom am na jikko bu muy xam ci yow. gis nga jëkkër day dem ba benn moment day jël palaasu papa. palaasu papa bi muy jël yow tey jii sa papa bu la yaree. am na loo xam ne doo ko ñemee def ci biir kër gi parce que yaa ngi sóoraale sa papa. jëkkëram bu la takkee am lu mu def ci yow mottali ko ci yow. am na loo xam ne doo ko ñemee def sa wujju ndax sa jëkkër parce que yaa ngi xalaat bu coow amee buñ leen tegee mu am nu mu doxale kon yow di nga am maturité. ak jom. dëgg la. ak responsabilité boo xamante mooy man buñ ma taajee ak sama wujju kat. du samay man ak sama jëkkër du man ak sama wujju man ak sama digganteeg yàlla la. buñ ma taajee dinaa ne lii defuma ko. mais du ma dem def samay jaxase ba pare. ñu taaj ma may samay cinéma naan dugg na fii gis nga àq yooyu noonu di am ci biir sëy ak ñuy nit di sàcc ayam di dem ci yow nga di ko fa bàyyi dafa nekk ay àq yoo xam ne ëllëg nga koy gis. defoo ko sa wujju de sax bopp nga koy def. ëllëg nga koy gis moo tax kër yi pour man jëkkër yi ñoo war a defaraat kër yi. dëgg la nit na nga xam sa bopp nag maxu am na góor yoo xam ne ñu waxante dëgg attanuñu ñaareel. comme exemple laa lay jox korite gii di ñëw nii. ku ci am sa aawa tey. bu fekkee da nga war a jox sa aawa 100000. jox sa ñaareel 100000 jëla 200000 yëpp jox sa aawa. ni ko àndal ak sarax ngeen jël seen taxi dem jëndi lu leen neex. wala nga teg leen sax si saa